وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء. Assalamu alaikum wa rahmatullah. askanu Cekkeen ñi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di xam ni ñi ngi ci sunu ndaje bi ndax suba la le 23 décembre 2023 liñ doon wax lépp nag pratiquement jëkk nañ ko wax sunu kilifa Alaaji Madieye Fall di kilifa ci kër gi ñu jël sunu lépp jox ko mu nekk président d'honneur di porte-parole de la famille Cekkeen wax na ko ci këram lii ñuy def nag dañ ne woon tey dañuy def tuuti réunion dàbbaliwaat xale yi dàbbali sunu bopp pour que suñu xëyee suba xew mi mën a jaar ci yoon mu bañ a am cambal mu bañ a am ay égo ci laa bokk ci laa nangam dañuy ñaan yàlla askan wi képp koo xam ne kii ñëw nga fi suba na la fi yar indi na la fi teggin indi jàppal ci liggéey bi ñu am ndam li suñu ko amee suñuy rakk ñoo ko am suñuy jarbaat ñoo ko am ñaan ngañ fiy ñaanit yàlla na ci sunu maam yi jot kon nag li ñuy def mooy dañu bëgg ñoo guddal ndax da ngaa war a dem ci jigéen ñi waaye nañ jox Alaaji Madieye Fall li nga xamee ni bii moom mën na ko cee yokk ñu yokk ko te ñu ngi jéggulu ci li ñu jël parole bi ndax moo ñu ko jox waaye suñu sañoon day jël microm wax ba pare ñu daal di tas ñu dem ndax wax ji benn lay doon jërë ngeen jëf. auzu billahi mina seytaani rajiim asalaamaaleykum mbokki Cekkeen maa ngi leen di nuyu di sant yàlla julli ci Yonent bu tedd ba di leen yëgal nag ndaje bi nga xam ne dañu koy def jëkkul tey ca dañuy ñaan yàlla kii borom lépp ak fépp démb ak tey mu téyel ñu ko yokk ko ba ndaw ñi ak ñi juddoogul sax ñu du ko doxal kooku mooy suñu mbégte ni ma leen fekkee sama xel dal na ay nit tant que àndandoo nañu bokk ndey ak baay loolu laal ci Cekkeen ci nga bokk foo bokk ci Cekkeen fi nga bokk bu ngeen déggoo xel yi ak xalaat yi jëkkul tey waaye tey dafa dabat li passé maa ngi leen di sant ni ma leen fekkee ngeen commencé seen waxtaan muy waxtaan wu sell wu jekk kon képp koo xam ne famille Cekkeen nga bokk ak dëkk boo manti nekk ak réew moo manti nekk ña ngi lay woo ci daj bi boo dikkee moo ñu gënal boo dikkulit nga yëg ko ca xam ne kenn ëppaliwu la ci kenn jëkku la ci loolu lañ koy saytoo yàgg nañ koo def nag bu ñu sañoon at mii ñu jëm muy suba day passé fu ñu ma saa àgg ci dégloonte ak dégg ña ngi ñaan ne képp ku ci bokk boo ñëwee na nga xam ne kàddu gépp benn la bu fi nit waxeet ma ngi mel ne kenn moo wax bu kenn xëccoo lenn fas yéene koo def jaamu yàlla mag ña nga xam ne dañu fi aw ba des ñu ñaana leen yàlla dimbali leen ba faw ndaw ñi fi nekk yàlla sàmm leen ñuy wéy ci dëgg ak diine ak askan bi ba jeex tàkk ñi fi nekk féete leen mag maa ngi leen di sant li ngeen mébét yal na ko yàlla jàppandil yal na ngeen am ndam ma di leen digal lenn famille lu jafe la am ndajeem ndax nit ñoo xam ne ñoo bokki baay ñoo bokki maam waaye bokkuñu benn place bu ñu nekk la leen di baaxal mooy li ngeen jublu kenn ku nekk xam lan la doon famille bi yëkkati fu waay nekk ci famille bi nga noo manti demee ci famille bi na suba bu soobee yàlla doole dàqu na alal dàqu na man dàqu na kaddu Cekkeen mooy taxaw lépp lu ni def nga teertu nit ñi dalal leen ganale leen képp ku bokk Cekkeen nit ñoo ngi lay ñaan nga dikk ak jàmm fekk fi jàmm ñu delloo ak jàmm woowuñu kenn bàyyi kenn boo santee sek ngay gosab Cekkeen nga may leen soxna nga dëkkandoo ak ñoom noo manti nekk na nga àndandoo ca ndaje ma dikk wettali ñu ndax ñu ñoo ngi ñaan képp koo xam ne am nga ndaje waa Cekkeen dem bokk ak yow ba mu jeex tàgg waxuma Louga waxuma Dagaj Sénégal gépp la wax ku mën a ñëwal ndax wet goo dem saw sant nga fa wet goo dem saw xeeta nga fa ca fas nañ yéene ànd boo xam ne du àndu alal du àndu doole du àndu man-man du àndu xam-xam ba mooy ñëpp àndandoo boole seeni pexe ak seeni xam-xam fépp fu ñu dajee lépp luñ ci bëgg yàlla dimbali leen ci ñu joxante loxo bokk ndey ak baay njaboot gi nag nañ dunda woon ba tey
na ngeen ko continuer daawu leen tooñ kenn daawu leen xas kenn daawu leen yàqal kenn loolee lañ bëgg nag sàmm ko ba ndaw fu ndaw nekk ca bokk ceekeen nga dunde loolu ak jub ak mandu jaamu yàlla fonk wajur yi moom lañ man Alaaji ma jëy nag taalibe Sëñ Tuuba Baay Faalu askan wi nagam jàmbur yi laa jox sama bopp rawatina ak ceekeen gii nga xam ne lu fi dikk ñu jox ma ko maa ngi ñaan yàlla lépp lu ngeen ci bëgg ci ndam yal na ngeen ko am maa ngi ñaan yàlla nit ñi déggoo muy benn baat ngeen déggante benn baat boo ko déggee du kenn nay wax mais kenn ku manti doon lay gën moom ngay wut kaddu ga gën moom ngay wut nit du mat waaye képp ku juumit nañu xam ne njuumte la waaye fa nga bàyyee sa kër bàyyi sa liggéey boo dikkoon ba fii loo wax day baax maa ngi sant yàlla bi ma leen ñëwee fekk leen ngeen di commencé sama xel dal na yal na yàlla àggee seen yéene jërëjëf woo naa ñëpp nag képp koo xam ne amoon nga leetal ak fépp foo mënti bokk woo nañ la kilifay diine yi woo nañ leen kilifay aada woo nañ leen am ji jàmm woo nañ leen xarit yi woo nañ leen góor ak jigéen mag ak ndaw ku man dikkal njëriñ nga fii jëlee ñu bokk ko jëriñoo ba faw déwénati jërëjëf. seen mbokk la Pape Seck moo ñëw di leen ziara di leen bal ak yéen ñëpp nag nañ ñaan jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp nag di ziar mboolem waa askanu ceekeen bi yëpp tey ñi ngi fi ci Dagaj Sarr nekk 2e édition di askanu kër Maam Amar Khoudia Seck ñu toog ak kenn ci membre yi ñu koy wax Brahma Seck secrétaire adjoint yaakaar naa mën naa ñëw sànni ci kàddu yi wax na lan la gis ci daje ceekeen bi tey ak nu mu ko dundee bari na ñu fi teew ñëpp nag macha allah waa Kees ñi ngi fi waa Dakar waa Kaolack ñëpp ñëw nañ mi ngi jóge fi ba Italie bon bari na ñoo xam ne si suba incha allah ci kàttanu yàlla lay ñëw ñu ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf Brahma. ñu lay laaj sa kanu maam aywa loo ci xam. waaw asalaamaaleykum askanu ceekeen Brahma Seck la Brahma Seck seen mbokk di bokk ci askanu ceekeen jóge fii ba France nag wax dëgg yàlla waaw bay boo ma ni nag bis bi sax presque tey la waaw bay boo ma ni bis bi tey la mais nag suba la waaw gis ngeen nag ñi fi teew ñëpp waa askanu ceekeen ñi fi nekk ceekeen yeeg ñëpp a ngi fi teew wax dëgg yàlla kontaan rek am contentement ci ñëpp nag waaw sunu yaay yaa ngi fii sunu mag ñi sunu rakk yi sunu doomu bàjjan yi jaam yi ñëpp a ngi fii kenn desul waaw ñu ngi nuyu ñëpp wax dëgg yàlla kontaan am contentement rek waaw daanaka daal lépp neex na bu fi yemoon sax mu neex ba mu wax loolu waaw ñu ngi nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn wax dëgg yàlla waaw toogaay bi rafet na ñu ngi nuyu ñëpp. maa ngi nuyu askan bi yëpp nag di ñaanal waa Kër Maam bis bi ñu sumb ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu ko eggaleeg alhamdulilahi rabil alamina te yàlla defal ñu ci ngëneel lii ñuy séentu ci sunu ëttu Kër Maam bi daal yàlla nañ ci yàlla defal ñu ci lu kawe sunu njort ci barke Nabi Moustapha am ci kontaante bu baax nag démb ba tey nag kontaante rek moom laa yendoo moom laa fanaanoo ndax bi ma wootee bale ñëpp a génn tey jii bi ma wootee xolli bi ñëpp a génn te am naa yaakaar ci ne suba nii lañ koy doxale am kontaante bu baax rek di sant bu baax sant ñëpp nag di ñaanal sunu maam yi ñi fi tax ñu xam ñoo fi daje yàlla nañu xippee xéewal waaw yàlla nañ dund daal ba sët yeeg sëtaat yi di ko def ci barke Nabi Moustapha kontaan bu baax rek kontaan bu baax ci Kër Maam xam ne nag taaliba sëñ Fallou ngi nii seen ginnaaw rek di seen kanam lu ngeen ko sant suba ba sa ngoon rek incha allah fas na ci yéene taxaw. di woo ñëpp fépp fu nit nekk ci Sénégal ñi ngi lay woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn li nga xam si mooy région Louga lépp fépp fu nit nekk ku askanoo ci ceekeen nag ku askanoowul ci ceekeen ñi ngi woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di woo autorité ci net Louga yëpp bàyyiwuñ kenn di woo kilifa diine yëpp bàyyiwuñ kenn ñi ngi sant Faty Mor mi nga xam si moom mooy président jigéen ñi di ko ñaanal yàlla ndax organiser yombul mais organisation bi da ngaa woote ñëpp wuy si la loolu jafe na te Faty Mor am na ko Dagaj Sarr ak Dagaj Lo Dagaj Diop kenn desul fu jigéen nekk génn nga jàppale ñu du askan waa ceekeen rek ñoo fi nekk ñi ngi sant yàlla bu baax nag di sant mboolem koo xam si askanoo ci waa ceekeen ñi ngi lay sant ñeem ak ñoom rek jëleer loog woli ngaraak fenn desul sanc ba sidd sanc ba noor gannaaw raay kër Serigne Louga kenn desul ñëpp ñëw nañ Dagaj tey ci bis bi suba la nag daje bi ñi ngi woo ñëpp di woo fu nit nekk ci Sénégal ñi ngi lay woo di leen ñaanal yàlla fépp fu waay jógee ñi ñaan yàlla ci yàlla yonante bi ak Serigne Touba nga ak si jàmm ak salaam fekk ñu ci jàmm ak salaam ñu dalal la fépp fu waay nekk ñi ngi ñaan yàlla ci ak barkeb Serigne Touba fépp fu waay nekk yàlla na yàlla teg la ci yoonu jàmm teg la ci yoonu salaam nga fekk ñu ci jàmm ak salaam di ñaanal yàlla waa Dagaj gépp nag di sant mbokki Dagaj gépp nag suñu dëkkandoo yi nga xam ne si mooy waa Looyeen waa Caar waa Ñeem waa Njóobeen bàyyiwuñ kenn ñi ngi sant ñëpp ndax ñëpp ñu wuy si wax dëgg yàlla
jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax di sant borom caméra bi wax dëgg yàlla moom it dagg na ay yitteem ñëw lañ waxante woon ak moom lépp def na ko. kullan darabna lahu lamsal wa kullan tabbarna tatbira ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء